jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi tey ji si samedi ji ñaar fukki fan ak benn ci weeru décembre atum 2019 li nga xam ne moom lañu xëyee ni xibaar ci samedi ji li ci gën a fës mooy toogaanu ñaxtu bi nga xam ne collectif ñoo lànk bëggoon nañu ko amal ni ki démb ca place de l'indépendance waaye nag dañu leen kaab daal di mujjee tere takk der yi daal leen di saax-saaxee dóor leen ay grenade lacrymogène toroxal leen bañ na tottu jàpp si ñoom la ëpp fanweer ci ay nit yóbbu leen ci commissariat yi waaye nag mujjee nañu leen bàyyi ñooñu ñu jàppoon sax ña sa gën a fës di ancien député bi di Thierno Bocoum professeur Malick Ndiaye ba si caat bu Y'en Mar ak Alioune Sané niki démb nag ñi nga xam ne ñooy journalistes yi taskatu xabaar yi daal nañ leen di dóor ñoom tim ba ñu daal di tàggoo ak seen sago ñenn si ñoom sax ñu daal leen di teg loxo loole nag moo tax kuréel gii di Synpics ñoom nee nañu mbir mi duñu ko bàyyi mu sedd danañu ko yóbbu fa mbaxana doone benn collectif ñoo lànk nag jamono ji ñoom nee nañu seenub xeex dañu koy daal di wëyal Babacar Diop mi ñu teewoon ci kasu bi moom daal nañ koy bàyyi waaye nag dafa mel ni ay jafe-jafe la fa jëlee ndax tey ji daal nañu koy fas yéene yóbbu ci ab clinique Guy Marius Sagna moom ma ngay wéy di des ci kasu bi ginnaaw loolu Senelec beeg yokk njëgu courant gi ki nga xam ne mooy Alioune Sall di ab conférencier bu ñëpp ràññee moom nag nee na ci daaraam yi daal dañ ko doon andil facture 200 000 waaye nag jamono ji facture bi ñu ko andil toll na ci 700 000 mu nekk mbir moo xamante ni mu ko daal di jaaxal la Cheikh na lu nekkoon fi ay jamono ministre jamono ji mu nekk président conseil d'administration bu Train Express régional daan nay sàkku ñu daal di auditer kër gi nga xam ne moom mooy Senelec ndax ba fa Makhtar Cissé nekkee Senelec dañ ko doon kañ kon nag jamono ji suñ demee bay wax waxu yokk courant bi war nañoo càmbar Senelec ana lan moo ko dal loole nag moom mooy responsabilité état bu Sénégal Makhtar Cissé mi nga xam ne ay jamono moo jiite woon Senelec te jamono ji ñu daal di koy dénk lépp loo xam ne jëm na ci wàllum énergie moom nag daal nay wax askanu Sénégal ne dëgg gi daal mooy courant ci boppam mënut a wàññeeku yokku gi lu mënut a ñàkk la loolu bay boo Sénégal yépp daal di koy jàppee noonu ndax nag li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ni courant ni ñu koy toggeeg yépp yu si aju dañu koy daal di jéggaani loolu nekk kàddu yu Makhtar Cissé jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi ngeen mën a abonné sunu chaîne YouTube di aimer di commenter jërë ngeen